asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak juróom ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru septembre ci atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ko mat mu woor ko ñaanuk bis bi yow yàlla may wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi jëleef na ci Kaab ibnu Malik yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana békk xar kanamam day leer ba mel ne dogitu weer te loolu xamoon nañu ko ci moom xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko an Kaab ibnu Malik radiyallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istanaara wajhuhu ka annahu xatta ka annahu qitiatu qamarin wa kunna naarifu dalika minhu rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba wax noom na tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h30 benn waxtu yu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett gee 20h24 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h09 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin